kuy sonal Alaaji Maalik ña la jàngal dara kay xanaa ko ñu sant leen ñëw Maodo baax na Maodo yàlla moo ñu ko teg muy sens mu ni fu yont bi tegee tànk moom mu teg tànk Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo àddee turam 92 la lay jox Malick ñu ngi ko tuddee boo àddee 91 la jox Maodo ne fu 91 fu 92 fu 91 moom loolu doon la yàgg ci 91 kon nag maa ngi xaar ci ginnaaw fu yont bi tegee tànk ma teg sama tànk waaye faawaat du ko jur 91 la adadal waaw waaw Thiaw bi mu tënk ba Dakar 91 kilomètres. moo tax am côté xamoo ko nag ñàkk côté xam ko sax dafa gën séenagement yi dafa sérieux gis nga tooli nit ku sérieux la parce que sérieux mi ngi tàmbali nga ne ci dëgg gis nga boo demee Alxaaji Rawaan bind na ko ci téeréem 1908 ba 12 ku aji màkk te Alaaji Maalik jox la autorisation doo dem da nga ñëw ni kat man ci Alaaji Maalik laa moo ma jox autorisation ñu soog laa bàyyi ko teg boo demee demal 1900 boo demee ci internet bi nga déglu conférence bi Alaaji Rawaan def ko tees neen na la wax na ko fànn mi ngi ci archive yi yëpp booba confiance bi toi bi dem nañ ba ni léegi kenn mën a stabiliser suñu mbir mu Alaaji Maalik parce que moom situation bu amee jaxasoo moom moo ñu koy réglé lébu yi fii bañ bëgg ba peste pulmonaire amee ñu nar a xeex jàppante tubaab bi tew Alaaji Maalik moo négocié ak seen biir dem ci tubaab yi wax leen nañ bàyyi lébu yi seen imaam ak seen jàkka yi ñu géré nu mu leen neexee ñëw ci lébu yi ni leen négocier leen noonu lañ ko naxandi ba jàmm am keroog bu doon Alaaji Maalik ak loolu noonu la ko defee ndar te peste ko tubaab bi day taal gétt ndax mu ne ko boo ko taalee doo koy taal mu dañoo dox mu ne ko buñ dofee nga nit dañoo xamade muñ ko buñ xamadee nga xam yow lañ la fay indi pour taal ay nit nu may def mu ne ko da ngay wax ñu dimbali di nga toog ci suba Alaaji Maalik dégg loxoom ñàkk tubaab gétt ne ah Maodo maa de ñàkku na mu taal ci téere tudde ko silsilatu zahabiyya nee na kaay ma wax leen gis nga bu ngeen jógee naan Alaaji Maalik shukrul wasaa'iti waajibun ki tax lampe bi yegg si ci yow sant ko rek mu ni tubaab bii dañ leen a amelu cant ndax benn ndox yi nga xam ne ñun moom la ñu yeesalee suñu jàpp almiyahu fil fayfa di ci sangu farata ñu fexe ba jëlee ko ca lac de Guiers defal ko robinet sa biir salle de bain téere yi ñuy jàngee xam-xam seen bateau yi di ko jëlee France di ko andi ba fii bu njëkk ku mën sama rom duma moo amoon ba ñoom la jot di dem di xeex ba papa seen xay maa ngi ci lañ ko rey attaque lañ def seen kër buur baa nga rakk ja keroog bi maam Ousmane demee topp leen a fas pour di posté te lañ ko jame bal te lañ ko dóore fekk boobu Abdou Khoudia dafa génnoon moom moo dellu si kar ñoom ñu rey leen ñoom ñëpp histoire tax doo tudd turu buur yi ndax séeri sa dëgg fi waaw léegi nag Maodo ni ki tax ba léegi nga am droit julli sa jàkka jiiti kenn du la kar lamb bedd ñu taal ko booy dem jàkk fajar doo lamb mu sukkurloo sariti waajur defar na tali ba nga ci daw sa pot waaye sax na sa neex de moo tax nag moo tax Maodo dégg àdduna ak dégg jamono am na service soo xam ne bool bi bind France daawuñ jëlee ñu tax coronavirus ba mu xewee ma ne sama docteur bi nga ñàkk yow ñàkk ma ko damaa xalaat ji maay gën defoon coronavirus bi nga ñàkk moo tax nag xàmmee dafay noppal nit sunu mag ñi nag ñoom ñëpp lañ amee orma sunu mag ñi ñëpp lañ amee orma te Seydi Hadji Malick loolu la dund ba ni bu jóge ku ne gis na diggante maam Abdoulaye Niass ni meloon mu am Tiwaawan juróom benn weer bëgg a dem moo di ku mënoo dem dox diggante relation ak tubaab ba diggante ba tax ba defaru mu dem kaw lax sànc moo da ñëw ci tubaab bi neen maam Abdoulaye mii borom xam-xam la borom cër la te mën na leen a jariñ la ngeen ko génne nag mu toog fii jariñ leen ci mbay jariñ leen ci xam-xam jariñ leen ci leneen moo ëpp doole ñu nangu te booba Gambie la doon te ñu taxoon yóbboon Gambie dañ ko ni da ngay joxe sa doom par force ñu jàng français mu leen sama doom bu jàng français ba loolu ñu ne ko nag ku mënoo ko kon da ngay gën dëkk ñoo yàgg di tooñ te bëri doole ñoom maa ko joxo ba jëng ñu rey leen Cheikh Omar jëng képp ku yëngatu ñu rey moo la xam ne ni bu fekkee ni ni moroomam ñu def la def
mais dañ koy rey li si liggéey bi jeex kon na leen nax fexe ba li muy jàllale naasir xaq bil xaq di jolli dala ak xaq bil xaq di jolli te teewul mu def li mu bëgg a def boo tax dañoo def ba mu yàgg ni kii dong la bu dee ba doon tey kii dong la ñuy sax jàkkay diri xadratu jumaay allah jiri sam dëkk di may tanti diri lay Sénégal loxo maam as ci biir a biir lu ko may gaal tanti bi def leen ni Sénégal loxo maam as ci biir a biir sama gaal sunu gaal seen gaal Sénégal Sénégal loxo maam as ci biir a biir lu ko may gaal gi doon stratégie Alaaji Malick discrimination mosu koo jege ñun sunu maam xaadir la du tijaan Alaaji Malick jël doomam bu jigéen may ko xoolal loolu Maodo doomam bu jigéen laa ko de mu jël mu xaddamu xaadir may ko muy Ahmed Ndiaye Sarr te Ndar ñun moo jur suñu papa moo jur soxna Aseetu Sarr moo jur sëñ Saliou Sarr moo jur soxna Zeynab Sarr Alaaji Malick bu ko neexoon di man tijaan la mu xaddamu tijaan la dooma may sama doom ku dul mu xaddam mais niveau Seydi Hadji Malick ci boppam la nit mun a takk doomam yi mu jur mu xool taalibe yi mu jàngal mu may leen doomam yooyu Alaaji Malick mayul du leen doomu borom alal du lay jàngal ba nga am xam-xam mu may la doomu bu jigéen nga yóbbu sëñ Haadi Touré te Fass la ne woon Fass metti tàng moo da jël doomu bu jigéen jox ko mu yóbbu maam Abdou mii Fass la ne woon keroog bi maam Abdou ñëwee bàjjee dañuy gis maam Alaaji Malick Abdou Aziz boo ko jëlewul Fass leen mu dee Alaaji Malick boo ko nga Abdou sama bàjjee def ne Fass mu ko papa sëñ Aadi dafa bëgg ma baax rek ndax waaw bettu ma di laaj tontu bi de moom laa doon séntu ci yow mu delluwaat sëñ Abdou Fati Niang comme nekk tam loxe sëñ Abdou Fati Niang nekk fu roxte mu jël doomu jigéen te tay ba ñang mu xaddam yëpp mu jox leen ay doomu jigéen Alaaji Malick Sarr te buuli mu jël soxna Fass taawam bu jigéen dox kooku booy wut misaal dafa doy sëkk misaal mu ne jël tubaab yi soxla ku dem am xalifa xol baa ngi sot ñu soxlay taalib ñu soxlay parce que boobu tubaab bi dafa ni sëriñ bu ne di nga joxe ay nit Alaaji Malick doo nga joxewul ay nit sëñ Abdou Aziz wax na ko ba tey nangu joxe benn taalib daf ne taalibe yi joxuñu ma leen pour ma joxe leen su ngeen bëggee nag man ma delloo leen seen i wajur ngeen dem te seen i wajur ñu jox leen taalibe mu génn ñu ñëw jël taalibe yóbbu mu dellu si nii nag na taalibe yi dellu si tey mbaa tenk sax ka jël kurus avant kàq saa ñu dellu si xale yëpp mu leen sama doom bi ma jur nag muy Sidi Ahmed bu leen nee sama jox leen ngeen yóbbu mais doomu jàmbur yi jàng nga ma boole ak ñoom mais joxe na ko mu boole donc mooy bi ñu doomam la jël joxe mu dem bu doon man dama joxe fanweeri taalibe téye saa doom te nag lépp boo xoolee nit ñi bind nañ ko boo xoolee tubaab bi bàyyiwuñ dara ndax lépp loo xam ne ñu ngi koy def lépp loo xam ne ñoom seen dund noonu la moo doon nag alhamdulilah rabbil alamin yàlla daf ko dimbale woon su ko defee nag moo bu ñu ko toppee fanaan xam naa ne gaa ñi gàmmu la fekk ñu def ko waaye daal ko rox leen fii moom buñ fi ñëwee wax dëgg yàlla dañuy nekk à l'aise ndax suñuy jarbaat lañ ci fekk sunu yaay lañ ci fekk sunuy xarit lañ ci fekk lii nii xaj Moustapha Mbow mi moom yàlla ñu boole ndeysaan di jàmbaaru sëñ Babacar jàmbaar